joor caatu gouverneur suñu rakkat ñu ngi nii di ñëw. ñu ngi nii. dëgg neexul. taxi daal la ñuy bëgg a xaar ci tali bi ñëw fa la ñuy ndogoo. waaw kay ba ma dërëm. kii Petit Bouda jaddi. baal di ko que baal leen ma yéen dama leen a soxla. dañoo woor tey taluñu wax papa. ñoo ko leb. Petit Bouda yaa ma def noonu jadli man de 200 laa leen bëggoon may pour ngeen jënd joor si kaayu tàng. ñëw da ngeen di dof lo rek di ma affronter man ngeen di affronter. ki demul de ay man tey sama fit bi. kii de xam nga fu may mujjee moom yóbbu ko police boole koog Algam Ndiaye ak Lamine Diallo ñu atteel ñu ko kii kat loolu mooy pexe. ma ni la yooyu yëpp dafa sori nañu escale fii xaar ba mu dem yoonam kii keroog def nañu comme kànja semb. di ñu daggate di ñu fejate di ñu tranché. xool ko gémminam ngi mel ni ko guux lu tàng ma nga ni. kii de làmmiñam bi comme boolu inox bu daal. baal ma dama koo ragal mu mel ni pitbull. bàyyi ko ñaawee na nu ne. non ñaaw rek naqar la moo tax naqaram yëpp ci ñun la koy. yéen ba leen ba te ngeen a bàyyi mission iblis bii ngeen topp sagam mënul ci yéen fukki dërëm di ngeen dox ba xeeñ xunn ne mbàpp tëdd ak seenu xeeñaay ngeen xëy noonu ngeen di doxaatee di doxal mission iblis ba leen ko. xool ko waaye maam daal est-ce que dama xaar waaye fii amul yoon bi. ñun de dañoo ne saraax ci biir kër jàmm. ay ñun fu ñu jëm.